Ousmane Sonko. ñooñu de dama lay tontu la ndongoloo wayoon. xuru dema xuru jama. mu ne ku ciy jëmbat tamaate boobu xamoo la ci biir boo xamoon la ci biir doo toog di xaar muy ñor maanaam mi ngi mel ni rek yalwaankat. bi nga xam ne mi ngi toog ci wurus. ci këram ba pare toog génn di yalwaan kon bu xamoon loolu kii maanaam xam nga bu dee Afrique fii. dafa am nit ñu baax ñi dëgg-dëgg bu ñu xoolee lu mel ni Afrique. potentiel la ñuy gis ñi fiy judd. atu la comme ni nga xamee ne ni la siin liñ baree ci ab lim nekk lu mat tam ñaret bu teg daanaka genn wàll. 1,5 milliard. waaye seen ay ressources surtout Afrique léegi France gi ñu yaakaar ne ñoom ñoo yor biir yi ñooñu lu ñu am ñoom ci seen suuf France est-ce que am na or. non. pourtant moom mooy 4e réserve mondiale te amut or fu mu ko jëlee. ci dëkk Afrique yi la koy jëlee. dëkk yi Ousmane Sonko di dem nii. fa la ko jëlee. léegi loolu France doon def moom la jóg di ko defi pas defe ko ni mu ko doon defi pare xam le ñëpp ndax dafa am loo xam ne su xasee réglé day réglé ndool biir yu bëri à la fois exode rural bi ci Sénégal entre ñun. immigration suñu pays li mu trophy ay nit di ñëw uniquement pour yalwaan si dégg nga li ma la wax. bàyyi sa dëkk. bàyyi sa dëkk uranium ñu jóge Niger uranium nga xam ne ku bëgg a taxawal réacteur nucléaire. boo ko amut du am. effectivement waaye Sénégal ñu bàyyi fii li ñuy wax zircon réacteur uranium boobu. ngir mu mën a doxal réacteurs yi moom la ñuy mën a xelli weñ la gu kéemaane goo xam ne moom lañ ko mën a sox. maanaam tey mooy mbar mi war a mën a sox uranium bi pour mën koo doxal ci réacteurs yi loolu benn la. nga ne Guinée muy turbu Guinée ndax xam nga Sénégal li muy am ci fer ci Falémé. ak li muy am ci bauxite yépp Guinée ñeenti teen Sénégal lim ci am te pourtant ay Guinéen li ci ëpp fii ci ay étranger ay Guinéen la. xamal ne Guinée mooy premier fournisseur Émirats arabes unis Émirats arabes unis mooy premier producteur mondial en aluminium. moom sax mooy fournir Maroc léegi da ngay jël diggante Guinée gi bauxite bi di jóge ak Émirats arabes unis presque 10 000 kilomètres. nga yóbbu ko foofu matière première bi sopparñi ko boo ko sopparñee ba pare ñëwaat plus de 8000 kilomètres pour indiwaat ko Maroc maanaam 18000 kilomètres. alors que diggante Guinée ak Maroc maanaam aller retour ça fait même pas 4000 kilomètres. Afrique yeewul léegi loolu nag. am na ñoo xam ne pour ñu yee leen am na ñu leen mën ne pëkk-pëkk loolu la Ousmane Sonko di doxi loolu la président Diomaye di doxlu. tey moo tax bu ñu demee ba Sierra Leone nga xam ne mi ngi fa nekkoon demoon ci mine charbon comme ni ko Sénégal amee. mais moom it li Guinée am ci fer ñeenti te na Sénégal mais moom fukki na Sénégal fukki te na Guinée. kon li mu yor nu mu toll ñoom xamuñ li ñu yor ba pare ñoo gën a pauvre. kon loolu ñu fay nekk di def beneen muy Ousmane dégg ndey loo xam ne ni ma ko déggee. jàpp naa ne déggee na ko lu nu ko raw ndey li weesu les pays de AES pare tëgg seen monnaie bopp. di dajale or pare cee def. loolu bis bu amoon te Sénégal bokku ci nu muy mel. ak bu ci Sénégal doon bokk ban conséquence lay doon. mais est-ce que loolu tamit moo am dina yomb. non peut-être looloo tax. gaa yi gis nañ comme ni ñu doon waxee ci wàllu monnaie bi ak ni ñu doon. dalee yenn kii bi ñu ñëwee déedéet non pas ñun waxaguma ñun de. les pays AES laa waxaguma Sénégal loolu danaa ci ñëw. loolu Togo commencé di leen roga jeero pour pare leen ne moom sax daf ciy bokk. effectivement. léegi moom man leen a servir leneen ñu mën a teer ci ay waaxam. Sénégal am côte yu ne yaay loolu tax nga mu mën a dem Burkina jóge fa demaat Côte d'Ivoire. tey dem boobu tey lim xam li ma yëg mu yëg ko. ku la ne waxut loolu Ouattara ak bu ko waxee ban réaction la Ouattara dem ak bu ko Ouattara yëg est-ce que Ouattara njëkk ko koo yëg mais moom bu ko yëgee lu mu ci man crédibilité bi Ousmane amu ko loolu la yàlla dogal yàlla dafa dogal Sénégal. Ousmane Sonko dem na ba nekkatu sax pour Sénégal rek te loolu c'est une bonne chose ñaari possibilité moo ubbeeku suñ biir pour Sénégal jóge ci lii mu nekkoon. maanaam tey fi xat-xat yi ñu nekk. laay waxuma sax ci lam nekkoon moom mës ta baax. mooy demaat ci tubaab bi jébbal leen sa bopp
ñu di la jox ay kii banque les nations Bretton Woods di la lebal comme noonu. pare forcé la ak ngóor jigéen wala leneen ak leneen ak yu ñu ci mën a wax. ak yooyu wala nga wàcc leen fa dem xool yow gi nga yeewu nga pare koo yee say morom ngeen joxante yoxu wax naa la ko bauxite bi ci Guinée. mais lithium bi ci Mali. lithium bi ci Mali Sénégal am ko est-ce que ba moom mu avancé ci sax am usine bu koy raffiné bu koy exploité si Cocina est-ce que pa jotu tey ñoo ak Sénégal ñu joxoon tey loxo li ci Sénégal am ñu koy soppali ndoo di nekk ku yoroti sa batterie moo xam Tesla bu Elon Musk wala ñeneen ak ñeneen wala wàllu solaire ni mu kiyee ci at wala Allemagne yi kuy commandé ti commandé made in Sénégal Sénégal ah bien sûr ah oui xam nga ak yeneen yoo xam ne ay opportunités yu fi nekk moo tax ñooñu loolu rek laa leen di tontu mais tey am na ñoo xam ni gis-gis bi ñu ci am mooy tey Ousmane Sonko solee daalam dem fu ci mel ni Burkina Faso wala mu dem fu ci mel ni Mali wala Guinée dañoo jàpp ni maanaam diplomatie moo ko fa yóbbu te ña nga xam ne ñoom ñoo fa nekk jiite réew yooyu nekk fa en tant que njiitu réew yoon bi ñu jotee nguur nekkul yoon bu normal ndax dañoo coup d'état. waaw mais diplomatie doo ko def ak ku coup d'état maanaam ki coup d'état moom. non gis-gisu ñenn ci citoyen la waaw seen gis-gis la. da nga leen di wax ne leen. Macky Sall moom demoon na seeti kii nu mu tuddati waa ji nekk Mali. demoon na fa. Abdou Diouf ñaata président yu coup d'état la daan toogal di waxtaan ak ñoom. Blaise Compaoré wala ñeneen ñi ñëpp dañoo coup d'état. loolu wax ci du foofu mooy ndax. diplomatie bu ñu ko waxee mooy jàmmoog ñi nga dëkkal ndax nit ki dafay nekk soldat nekk dictateur ba doo jàmmoog moom xam nga mbir mi moom ko képp ku la jéppi ba nara la lu bon soo doon sangu sëmbu yi mu ne yaa ngi may pëndal li ma la wax sànq nii bi mu fa jógee mi ngi noonu war a dem Siin ngan gu yaatu yooyu opportunité yi war a mën a ubbiku tey bu Sénégal ak les pays des AES ak li des le reste de CEDEAO te gëm naa ne fa lañ jëm soit ñu wuti beneen cadre boo xam ne fa la ñuy daje parce que lu kenn ku nekk loolu sax dinaa ci anticiper waa li ngay wax naan Sénégal waxoon nañ ko wala na li ñu ko tee def tamit loolu la àndandoo ko ak say nawle dafay gën a am doole parce que ñun suñu marché yi daanaka du marché Chine bu ko nit bëggoon a gàllankoor noo koy mane presque 1,5 milliard ñun matuñu même bu ñu matee 400 millions ca la ñam loolu maanaam ñun dañu soxla population bu dense mais ñooñu ñu am ay liggéey yooyu xool condition yu ñuy def ba liggéey yooyu mën a am yaakaar naa loolu mooy li nga xam ne moom la ñu war a gën a mais ñooñu daal da nga leen di bàyyi da nga leen di souhaiter de bon xataraayu daal. bon xataraayu voilà parce que quand on n'a pas grand chose à dire comme disait Sonko. il faut dire gongo ou bien se taire à jamais comme duñ noppi nag. duñ jóg ci wax lu leen yóbbu kaso. wala wax lu leen ah si. mais ça dañuy jógee foofu dem directement ci dialogue bi gis nañ dialogue bi nga xam ni président bi woote na ko ñu bari ñuy wax ni sax maanaam ci moom moment yi la ko woote par rapport ak yeneen dialogue yi nga xam ne moom ñoom ñoo fi doon jaar am na ñoo xam ne gisuñu loolu mais tey su président bi wootee ni dafa bëgg a wàññi li nga xam ne mooy parti politique yi parce que dañoo bari am ñoo xam ne sax liñ jàpp mooy dafa am ñu bëgg a faqastal maanaam am yenn coalition yi ñu bëgg a éliminer parce que maa ngi dégg mu ne 300 et quelques partis politiques te su ma juumut 14 xaw ma 20 et quelques moom moo ci waaw moom moo ci normal gis-gisu dialogue sa gis-gis si dialogue boobu président bi woote. bon dialogue bi waxul ne damay woote dialogue pour damay wàññi parti politique yi. déedéet dafa woote dialogue politique. pour ñu waxtaanee ko. parce que jàpp nañu ñu waxtaanee lépp lu jëm ci. mais am na ñoo xam ne gis-gis bi ñu am mooy. saa yi dafa démocratie et droits humains mooy poñ bu njëkk bi. processus électoral. ak institution yi. kon amul fenn fu ñu la waxee ci ñu demee foofu nga dégg ci loolu. léegi nag ci benn thème bële. ci wàllu kii ak yooyu ci la parti politique yi duggee. dañ ko waxtaanee rek. ay thème la quoi xam naa. waaw léegi mais dafa am ñoo xam ne gis-gis bi ñu waaw léegi man baal ma wax la sama gis-gis ñooñu seen gis-gis mais man baal ma wax la sama gis njëkk a rafetlu dialogue bi. ndax bu mbir amee rafet. dañ ciy sant yàlla bu amul woon mu ñaaw. bu dialogue amul woon lan mooy am. xam nga yi ñuy wax ni yëpp mu nekk ci xelam su ko bëggee def mën na ko def. saa mu dem ci dialogue. léegi bu fekkoon dafa tëju tandem Sonko Diomaye ñoom ñaar ñu tëju wala boole ci ñañ cay boole toog seen ruq ñoom rek. daal di ne wala parti politique yi
même bu ne woon sax ni ñuy defee léegi ministre de l'intérieur xoolal parti politique bu nekkul en règle dissoudre xam nga loolu mooy yoon. li muy doon yoon waxtaanee wu ko bu boobaa mën naa am neneen nuñ ko déggee. suñ ne woon tey chef de l'opposition ñu ne noonu ñoom gis-gis bii lañ ci am nangam nañ ko defee nii dañ koy defee mën naa baax de. mais waxtaanee wuñ ko. suñ la ne woon bulletin unique. ñii wala ñu daan la petit format comme li ñu waxoon petit format bi rek Sénégal mi ngi ci doon gagné presque 8 milliards bu nekkee bulletin unique lu ñuy gën a gagné xanaa kon mu ëpp 15 milliards la ñuy gagné. te jar na ko. effectivement mais li muy baax suñ ko waxtaanee wul woon léegi nga woote waxtaan ñi ànd ak yow nekk ci ku jegi ñëpp ñëw bis ba ak loo mën a wax la ca nekk yëpp am na ñu ci mën a ñaawlu ñii demuñ wala nangam mais foofu may wax ne nit ñëpp mënuñoo xajandoo foofu. kenn ku nekk war nga mën a wuutu sa morom waaye ñu woo ñëpp am ñu ne ñëwuñ dem ñoom ne dañuy dialoguer indirectement dialoguer nañ. lañ doon wax bu amoon contre dialogue boobu. mais dialogue la. parce que permettre nañ leen ñun nañ ko def ñun biñ ko demee ci jamono yi buñ demaatee at ginnaaw bi Macky Sall def. ñun ñu bëggoon def contre dialogue lu ñu ci fekk. ay barricade ak. jëlee ñu fa dañu dem parcelle. place publique fu ngeen dem bëggoon a kii ñu jëlee leen fa ñu dem kër Malick Gakou virage. ñu génnee ñu ba génne borom kër ga. loolu moo amoon tey ñii ngi def tey lii ñoom seen dialogue contre dialogue bi dafa validé dafa dëggal ne président bi ñu am c'est un démocrate dafa dëggal ne fi ñu jógee fi ñu yokk see ko gën ñoom ñu dialogué tey waxi Bougane jooju moo Pape Malick Ndour su fekkoon tey muy wax ju baax maanaam muy wax ju am njariñ nga yaakaar duñ ko jariñoo dañ koy jariñoo parce que contre dialogue la. bis bi la jël dafa taamu bis bi nga xamee ne ñun ci la président woote dialogue ñoom ñu taamu def ca seen loolu kon la fa doon tukkee su baaxoon. mën nañ koo jël mais malheureusement dafa baaxut ay sos am na fa ak leneen gis naa sax Pape Malick Ndour wax a wax ba ne dëkk bu mel ni Mali dem ba ay Maliens di ñu lebal xam nga loolu y a problème Bougane Gueye conquilé répété li nga xam ne moom la Pape Malick Ndour wax te malheureusement pour moom xam naa lii bu ma ko mënoon a yónnee kii nu mu tuddati Fallou mu téléchargé ko dina baax parce que dina amal askan wi njariñ mi ngi noonu voilà malheureusement conquilé comme ni ma koy mën a waxee benn wax ki ko wax tappalekat la muy Pape Malick Ndour mais li mu wax day tappale xam na li mu doon wax daf ko wax waxin woo xam ne mën naa gàllankoor ku ko dégg mën naa yàq dégg-dégg rek Bougane daal ne ay Maliens daal ne Mali li muy participer ci taxawaay UEMOA lu tuuti la par rapport ak muy dem ba di ñu lebal alors que Sénégal dafa def li ñuy wax empreinte obligatoire comme ni ko Côte d'Ivoire def est-ce que sax loolu xam nga dañ daan dem ci comme tey ñi ñuy wax ne lebaluñu suñ demoon leb ci ñoom jëlee ko en dollar ou en euro suñ waree toll ci fay tubaab bi dañu saay-saay suñuy lebalandoo gars yi bëri la ñuy lebalandoo Afrique xam nañu échéance yi nangam suñuy yegg tey ñoom ñu jékki-jékki yokk seen dollar bi wala nangam looy def dafay gën a metti maanaam doo maîtriser ce prix te alors que lii ay société la du sax Côte d'Ivoire wala Mali wala nangam Sénégal dafa am société yi fi nekk am Côte d'Ivoire ay société yi fi nekk mën naa la wax rek société banque Yérim Sow bi mi ngi Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire la am ba pare doog a ñëw Sénégal lan nga ciy gis mooy moom bokk na ci ñi leble te pourtant dañ koy comptabiliser ci li Côte d'Ivoire ay société Côte d'Ivoire leble empreinte obligatoire bi nii la Sénégal ci boppam en personne ci ñi fi nekk société yi nekk Sénégal ñoom ñoo maanaam ay titre la maanaam bu état soxlaa daf naan soxla naa temps ñu def ko ay titre jaay ku jënd titre boobu maanaam après état dala koy fay ëllëg maanaam nga teg ci 6,7 ou quelque chose comme ça ak yooyu léegi loolu Sénégal moom moo ko ay sénégalais yu ne fii ñoom ñoo jënd li jënd titre ci Sénégal mi ngi toll ci 56,92 Côte d'Ivoire gi muy wax moo ci topp mi ngi ci 19,95 kon moo ci topp Burkina Faso mi ngi ci 7,43 kan moo ci topp Togo moo ngi ci 6,52 kan moo ci topp Bénin mi ngi ci 5,41
90 Mali gi Pape Malick Ndour di wax ba Bougane di ko yëkkati. moo gën a néew. lu mu jënd ci titre. mu ngi ci 0,45 matul sax 1%. beneen bi mu ñëw fàllu boobu mooy bi Côte d'Ivoire defoon Côte d'Ivoire li Sénégal def Côte d'Ivoire def na ko. xam nga bi Sénégal lancé Côte d'Ivoire moo ëpp maanaam Sénégal la ci ëpp la tegee Côte d'Ivoire. mais bi Côte d'Ivoire lancé mooy bii Côte d'Ivoire ngeen di gis toujours en gris moom ña fa nekk ñi ngi jënd. ciy titre société yi nekk Côte d'Ivoire 64,13 ku ci topp Sénégal. c'est 17,99 maanaam 18%. kon yaa ngi gis ne maanaam ni ñu rawantee ñoom ñaar ci économie ci UEMOA. même ci titres yi bu ñuy jaay te alors que sax yenn pratique yu mel ni ñoom ñoo koy def. boo xoolee Côte d'Ivoire kan moo ci toppaat à une hauteur de 5,50 mooy Burkina Faso toujours li nga wax. Burkina Faso beneen doomu Sénégal ma nga fa Arona Dia. Arona Dia effectivement maanaam pour ma wax la ne moo tax yooyu noonu bi mu amee ñu wax ko te yooyu nga xam ne malgré que wax nañ ko mais bu ñu ko waxaatee. ay nit génn nañ weddi ko ñu mel ni man xam nga loolu la dialogue di jariñ kenn ku nekk wax sa xalaat ñii wax nangam ak yu demee noonu loolu lay jariñ moo tax affaire yi su amul woon nan lay mel mu am ak bu amee lu gën yaakaar naa mu am moo gën te am na jàll na ci jàmm am na ci yoo xam ne daanaka ci wàllu démocratie droits humains gars yi déggoo nañ ci presque 100% ci wàllu processus électoral yaakaar naa su ma jumut nu mu tuddati ci foofu déggoo nañ fa 96% ci wàllu institution yi ak yu demee noonu ak yenn kii ci lañu ay 26%. loolu yokkute la. moo tax dañ ciy sant suñu borom di ñaanal njiitu réew mi. suñu borom doole ko xéewal. mais ça coow yi